del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. salaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar comme niñ koy defee saa su ne rek dañuy xool ñoo xamante ni nii seen loxo jotul seen ginnaaw wala am nañ soxla boo xamante ni nii mënuñu ci dara ñu dem seeti leen di ci am yaakaar rek yéen ñii di ñu seetaan ngeen mën cee jàpp. tey nag ñu ngi fii Kër Massar seet si ndaw soo xamante ni nii sonn na lool na dafa daal di yor doomam doom bi nag toll na ci ñaari at waaye mu ngi nii comme ni ngeen ko gisee ci image yi xale bi day tëdd suba tëdd guddi tëdd ngoon mu ngi nii am ñaari at dox sa mënu ko dañuy daal di nuyu soxna si nuyu nañ la. maa ngi lay fay. soxna si ñu ñëw fii fekk la ci Kër Massar nga yor sa doom xale bi nu mu tudd. xale bi mu ngi tudd Kéba. Kéba waaw. Kéba ñu fekk ko ci anam bi mu yore ab feebar mën nga ñoo wax feebar bi nan la demee si moom commencement bi. waaw soxna si maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Kéba nag feebar bi mu koy dal boo fekkee ne mu ngi am lii nii at ak ñaari weer ci la ko feebar bi da ko ñëwee comme sibiru yaram bi di tàng mu mel ni comme kuy kiris xalaa fee ci la nekk noonu ba mu jéegi ñuy dem hôpital def ay garabi olof yooyu noonu mais xalaa fee nag bopp bi commencé di yokk ba gis nga bopp bi di mel nii léegi nag jotoon nañu dem hôpital biñ demee hôpital ñu koy defal ay traitement mais traitement yi ba léegi taxul sax mu lii nii opéré nañ ko dugal raakul ci bopp bi mu wàcc ba ci biir bi ba fi mu demee wanag mais taxul ba léegi nag bopp bi wàññeeku bopp bi day gën di volume rek di gën di yokku ma bëggoon nag ku ma jàppale parce que xale bi léegi am na ñaari at mënalul boppam dara fu mu tëdd rek lay tëdd te man jigéen laa te xam nga jigéen amul doole parce que dangay am liggéeyu kër yaa ngi war a bale yaa ngi war a fóot yaa ngi war a def yeneen liggéey nga amee xale bu am ñaari at amoo kenn ku la ci jàppale amul benn xale bu ndaw ku ma ci jàppale wala yaay bu ma ci jàppale wala papa man maa ko yoroo sama bopp fii laa koy bàyyi di liggéey di dem di ñëw muy jooy may fob di nax di lii nii di kon na ak yooyu daal maa lu boppam dara mu ngi nii xale baa ngi nii bëgg naa ko ma ci jàppale te yàlla rek tax ndax xale bi instant yi da ko waroon a fekk mu ngi ci mbedd mi di dox parce que xale bu amee ñaari at day war a dox mais léegi mënalul boppam dara cëram yi loxoom yi sax mënu ciy jàpp dara tànkam yi tamit day bàyyandi ko nii rek lay tàlloo mënta dem mënta ñëw léegi déedéet loxo yi mënta téye dara nii rek la mën lekk rek nga koy mën a jox mu jël mais mënul leneen bopp bi moo ko lii nii gis nga bopp bi ni mu mel bopp bi moo diis rek jëm kaw ma bëggoon nag ku ma ci jàppale te yàlla rek tax ci mbokk bi. soxna si ma dégg la nga ni feebar bi judduwaalew ko daf ko dab mu def ko comme genre crise jot ngeen dem ci maman yi ak waxtu bu mu ko dabee nan la demee. waaw waxtu bu mu ko dabee comme ça ay lii nii rek dafa tëdd nii rek ba mu yàgg muy jooy di jooy ma yaakaar ne daa am lu ko màtt ak yooyu noonu ma génne yéreem yi xëpp ko ndox du nekk ma def muy nekk di jooy rek di jooy. à la fin nag ci laa ko yóbbu hôpital ma demee ñu jox ko ay garab mu calme mais bi mu calme bi taxul mu lii nii daa calme ba ñu noonu mu affaire bi dellu ñëwaat mu nekk di jooy rek di ko ñëwee kiris guddi dama koy gàddu sama fii laa koy teg guddi ba bër set du ma nelaw bu ma xëyee tamit noonu du nelaw di yuuxu rek di mel ni comme ku gis doo ragal day mel daa am lu koy tiital léegi nag may dem ci maamu di ñii wax naan lii ñii naan lii ba alaafee daal ci lañ mujjee ebal na hôpital Fann mu yóbbu woon ko fa nag ci lañ ma wax na ma bopp bi daa am benn liquide bu fa nekk liquide boobu moom mooy yokk bopp bi léegi si lañ ko defal opération bi nag waaw. d'accord
léegi ci loolu ci biir crise beeg yooyu noonu da ngeen a jekk saay bopp bi chaque jour muy gonfler wala dafa jekk saay rek gonfler d'un coup. non dafa lii rek daf doon gonfale par ndànk-ndànk mais man bi mu gonfale damaa jàpp ne maanaam yaram bi ni mu jeexee pour moo tax bopp bi lii noonu rek. parce que parfois dañuy wax ne nit bu jeexee tamit bopp bi moom du ci bokk. ma jàpp ne yaram bu jeex bi moo tax bopp bi di volume noonu. waaw enfin may xam ne maanaam bopp bi dafa am liquide bu fa nekk ak yooyu noonu fekk na mu xaw a yàgg loolu moo tax bopp bi dem ba yem nii. d'accord léegi bopp bi ak li nekk ci digg bi tam ci opération bi la. waaw biñ ko opéré ci la fii nii maanaam lii bi ngay gis ni biñ ko opéré dañu wax ne daa am liquide bi nekkoon foofu moom la raakool bi lii noonu xëcc. moo tax fii nuuxu mais fii meluloon nii comme yii la meloon rek comme li ñuy nekk lii nii noonu la meloon. d'accord ñu gis ni que def ngeen opération bi mooy benn côté bi nii léegi est-ce que ba ngeen defee opération ba pare yéen a ngi gis résultat yéen a ngi gis ni que bopp bi mu ngi wàcc. waaw bopp bi mu ngi wàcc bu yem rek wàcc bi ëppul de. ëppul de déedéet ëppul de mu ngi wàcc de waaye ëppul nag wax dëgg yàlla. kon bopp bi nii la nii ba mu tàmbalee tool nii ba tey amul benn changement boo xam te ni war nañ ko mën a remarquer. déedéet changement bi bariwul de. bariwul waaw lii daal moo ci changement bi moom fii lii nii rek foofu mooy changement bi. mais amagul beneen changement nag. d'accord léegi ñu gis ni que jot ngeen def opération déjà loolu rek lu baax la opération bi ngi mën nga ñoo wax nan la demee. opération bi waaw opération bi biñ demee hôpital dañ ne nañ def lii nii scanner après ñu def scanner bi biñ defee scanner ba pare ñu jox ñu rendez-vous bi rendez-vous bi jotee ñu dem biñ demee rendez-vous ñu ne léegi dañ koy lii nii dañ koy tester pour lii xala sax fekk naa tester boobu nu mu tudd moom lañ ko tester ñu yóbbu résultat yooyu lii après si lañ ñu wax ne maanaam bu ngeen fayee dañ koy opérer après si lañ fay nag ñu opérer ko. d'accord soxna si ñu dégg la nga wax waxi opération bi mën nañu xam opération bi ñaata nga ci fere. waaw opération bi na xam naa fere nañ ci téeméeri junne ak lu teg. waaw. 500 000 yu ëpp. waaw yu teg daal 500 000 yu teg daal opération bi fayagum nañ ko te xam naa ne yemagul foofu parce que ñu ngi ñuy jox ay rendez-vous ñuy dem di ñëw ñu ngi ñuy jox ay rendez-vous ñuy dem di ñëw te hôpital ak fii daa sori. booy dem doo mën a bokk ak nit ñi oto foog da ngay jël sa oto bopp foog da ngay fay 5000 dem 5000 ñëw loolu xam nga calculé waale wuñ ko sax ci affaire yi opération bi. loolu tamit xam nga dafa métti. ci ko xam ne amoo doole. amoo ku la jàppale. dafa xaw a doy waar. dafa xaw a doy waar métti na torop léegi médecins yi ñoom est-ce que wax nañ leen carrément ni que kii moom bu ngeen souffrir traitement yi dina bopp bi dina dem ba normalaat comme nu mu meloon avant parce que déjà jot ngeen def opération bi mais laata loolu ba ngeen defee opération ba tey ñaata temps la mot. bu ñu defee opération ak léegi xam naa ay quelques 2 semaines yooyu rek. 2 semaines waaw lay mat waaw. mais ñoom lan lañ leen wax ni que bu ngeen defee opération ba pare ñaata temps ngeen di toog pour affaire bi wàcc. waxuñu benn temps nag. waxuñu benn temps daal dañoo bi ñu wàccee daal dañoo jox ay rendez-vous ni ñu dem di jël ay passeport del di joxaat ñi rendez-vous après rendez-vous ñu topp rendez-vous daal ak traitement bi. mais waxaguñu nag ne bu ñu defee temps bi dina wàcc wala bu ñu defee temps bi affaire bi dina lii daal waxaguñu ci loolu dara. d'accord léegi gannaaw def ngeen opération yi ba pare instant bii nii traitement yi mooy seen problème. waaw traitement yi daal mooy suñ problème ak opération bi tamit parce que opération bi tamit liñ ci def su ma yeboo ne daanaka lépp du suñ xaalis. da ngay dugg di génn rek du dugg di génn waaw jël fee boolante rek parce que boo amoon ku la jàppale tamit nga mën a lijjanti ñeneen tamit boobu da ciy baax. waaw. traitement yi tamit ku ñu jàppale tamit ñu jël ak ku ñu jàppale ñu mën a seeti beneen hôpital tamit ba xam tamit boobu dina tane hôpital bi ba tey tamit dina ci baax. parce que tamit yem ci benn hôpital rek wala topp benn traitement rek liiwul da ngay xool fii xool fee tamit.
instant da ngeen a bëgg a demaat ci beneen hôpital xool lañ leen di wax ak traitement yi aussi. waaw loolu it buñ ko mën a am ba tey tamit dinañu gënal di wax dëgg yàlla parce que fii def nañ opération bi mais ba léegi taxul affaire bi wàcc waxaguñ ñu dara nag mais taxul ba léegi affaire bi wàcc mais buñ xooloon beneen hôpital bi ñu amoon moyen tamit xool beneen hôpital ba xam ñun tamit ñun lan lañ ñuy wax bu nekkee ñoom ñoo bokk kàddu ñu jàpp yàlla xam ne loolu la yàlla dogal ba tey bu nekkee ñu mën nañ ci ñu xam ne loolu tamit la yàlla dogal rek mais bëgg nañ ku ñu jàppale daal te yàlla rek tax xale laa sonn naa xale laa jigéen laa sonn naa torop parce que xale bu ndaw di sëy am ñaar doom dong nekk ci sëy mënoo dem fenn mënoo defal sa bopp dara mënoo def leen dafa metti toog fi nga toog rek yow xale bu ndaw rek. moom mooy sa taw daa metti non mooy sama ñaareelu doom. mooy sa ñaareelu doom. waaw moom kese moo ci mel nii. moom kese moo ci mel nii. kee melu ko ba pare moom tamit judduwaale wu ko. da koo dab judduwaale wu ko. mais sànq maa lay dégg ngay wax yi dem nga ci sëriñ ak yooyu ñoom ba nga demee la ñoom lan lañ la wax. ñoom de daanaka liñ ma wax liiwul parce que kii da lay wax lii kee wax la lee ñii dañ ñëw naan la rab la ñii naan la da koy judduwaale kenn waxuñ la daal lu lii daal. li gisee waaw. d'accord hôpital daal moo gën a logique. waaw hôpital daal laa gën a lii daal. hôpital moom laa xam ne daal moom wax nañ ma lu ma mën a dégg parce que nee nañ benn liquide moo nekk ci bopp bi. liquide boobu mooy root bopp bi. waaw daal bi daal moom raakool bu ñu ko defal si lay demee wanag à part la du raakool bi moom du dem wanag. non mu ngi dem wanag à part raakool bi sax. waaw mais raakool bi daal moom mooy génne liquide bi. raakool bi day wàccee liquide bi waaw day wàccee liquide bi. raakool bi day wàccee liquide bi. raakool bi dafa jaar ci bopp bi nii ñëw nii. opération bi ba ci fii ba ci biir bi fii dañ ko opéré. waaw. d'accord maa moom mu ngi lekk. waaw day lekk. d'accord. kon nag ñoo ko gisandoo mbokk internet yi fi ñu ngi woon fii Kër Massar seet si xale bu ñu naan Kéba nag gis ngeen ko nu mel nii yaayam nekk xale nekk jigéen comme nu mu ko waxee rek doole jigéen bëriwul rawatina nga yor kër war a gérer wala togg war a raxas nga bàyyi fi xale bu mel nii moom muy tëdd à chaque fois parce que mënulul boo xam dara xale bi te xale bu toll ci ñaari at moom war na mën a foo war na mën a yàq kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan fu ne. képp koo xamante ni nii ak sa doole fu mu mënti toll rek am nga yéene jàppale kii rek mën nga woote si numéro yi nga xamante ni moo nekk ci écran bi soo ko wootee rek incha allah di nga jot ak yaayu Kéba mi ñu wax la nan ngay def pour jàppale Kéba mi parce que yaayam sonnoon na lool nekk xale nekk jigéen dafa métti trop kon nag mbokk internet ji ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal yàlla yéen ñi nga xamante ni yéen a jël seen xaalis kaa bu ñu am rek ngeen di yónnee ak di woote di ñaan. yooyu yëpp ñu ngi koy gis ñu leen di ñaanal yéen tamit bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen i cas incha allah. del déglu del xool Feeling Dakar